temps bi mi ngi ñuy xoj keroog bi mu yëkkatee kàddu yi nga xamante ne bi mu ko yëkkatee Sénégalais yëpp lañu ko boole naqarlu ginnaaw loolu rek ay plainte jub niki noonu nag ñu def li nga xamante ne moo di arrestation tee ko fee nga xamante ne moo di ca kër buur muy Ahmed Cissé bi nga yëgee ni tee nañ ko ci kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati woon naka la def ak lan nga ciy wax li nga xamante ne moo di Sénégal kàddu ya ba mu ko déggee metti na ma lool ba ci kanamu yàlla mi ñu bind ba ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci kanamu kullu tariqa buy wax ashhadu an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah te du benn yoon boobu rek lay wax bêtise man damay xool Ahmed Cissé ba mu yàgg dama koy yërëm ndax ku mën a taxaw di wax ci yàlla mu ne moom gëmutu yàlla xaw ma nan ak lan ak lan toujours ci bêtise rek la dëkk man sax nee naa fi Jamra ndax dama mer ndax Jamra lu mel noonu warutoonoo toog sax ba mu am 2 jours ku génn ci bis bi loo war a génn jéggi lislaam ginnaaw Jamra looloo ko fi tax a ñëw bu ñu xëyee bët set rek nañ dem porter ci plainte ndax dafa am ay xale yu nekk ci réew mi ay débutantes yoo xam ne ñu ngi doog a dugg buntu àddina ñii ngi doog a am borom kër ñii ñu ngi si seeni ween war a dem jàngi école di ñëw yow nga mën a taxaw ne jumaa yi nañ ci séddale ay capote man damaa yaakaar ne dafa am lu nekk ci ginnaawam rek wala li muy wax teyu ko man loolu laa yaakaar parce que loolu juma man sax nee naa ko wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan te loolu yàgg na xam nga nag li ma ciy tegaat lu may tontuwaat sama bopp inna diina indallahi al-islam sama baay moomu ko samay maam moomuñu ko yow ela say maam moomu ko képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi ci nga bokk kon maanaam faaw ñu segg kàddu yi te xam ne dafa am nouvelle génération xale yaa ngi ca université ya maanaam paay mag yi nga xam ne daanaka ñu ngi si 3e âge 2e âge yi nga dugg ci jumaa yi daal ku ci am sa basang demal jox ko ku am sa lampe demal jox ko ku am say kaamil demal dugal fa ku am say parfum dugal fa seetkat bii nag nga xam ne yàlla moo ko nattoo seet ma njëkk fi am fit loo xam ne kenn mësu ko fee am Sénégal bi ma ñëwee ci Koromak laa fekk Koromak Fay di yooyu ay xottu butéel man ma ñëw di rëdd di ko waat ci kitaabullaahi ne leen dimanche bi mbër mi dina daan bi lii président bi nekk ci biir palais bi kii da war a ñëw moo koy génne ci biti bay wax 3e président. mais loolu aussi dëgg la maman xam naa ne lu am solo la loo xamante ni ba tey Sénégalais duñu ko fàtte ci nga marqué sa empreinte mais ginnaaw yoon teg na ko loxo lan ngeen jàpp ni tey moom la war a wàccoo ak yoon. ci kàddu waaw lu ko yoon teg rek na ko tegoo. man moom jàkka moom. du ma ci fo. jàkka. du ma ci fo moo tax ma tooñ Mame Matar Gueye. dama koo tooñ dama koo cuq pour mu def réaction. ndax dama ne maam waa Jamra nekkuñ fi dara lu dul tooñ Wally Seck rek naan ñi pour xol Matar Gueye Mame Matar jóg. pour mu def li mu war a def. di ko gërëm di ko sant. man sax bu ma jàllee l'islam nañ ma tëj. parce que jàkka dudul fo jumaa du fo. yàlla tegul ne immeuble bii maa ko moom. tegul ne château bii maa ko moom. yàlla déggulee mu ne 4x4 bii sama 4x4 la. kër gi këru yàlla la. ci jumaa rek lay amee. ak jàkka. xanaa Kaaba ga. kon kay ñu war a wormaal ki nga xam ne moo bind lépp. ne tekk fi mu nekk. ngay def ay bêtises te du la faale. ndax sàcc bu dul raw jot a yàq nelaw. ñun ñii ñooy sàcc yi te duñu raw yàlla. kon nag faaw ñu xam ne yàlla. mi ngi ñuy xaar. te xam ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt. ku ñam dund di nga ñam dee. ñuy sóoraale di jaxase réew mi. ñi gëmul yàlla seen affaire la. waaye yow mi ne gëm nga yàlla. nga ne sa baay nangam la. sa nangam la. yaa ngi bokk ci tariqa tijaani. ñuy wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin
lil faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi di def sa wajifa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ñeenti yoon doogu yëkkatiwaat la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ñeenti yoon muy rabbu sharq wal arb wa janub wa shimal man loolu laay firee seen ñeenti la ilaha illallah Seydina Muhammad mu ñuy sàbbaal allahumma salli ala Seydina Muhammadin yow nga ne ci tariqa boobu nga bokk waroo taxaw naan nañu yóbbu ci jumaay ay kàppoot yow jëlal sa kàppoot def la ngay def yaa xam nampal ci weeni xale yu jigéen ñi yaa xam defal lu la neex ndax ku dee sa bàmmeel man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha yow defal lu la neex waaye nag ña nga xam ne dañu jël seen kurus fajar dem di noddu ba di wax ci assalaatu xayru minan nawmi dagg seeni nelaw ñëw noddu woo nit ñi di julli suba tisbaar mooy salaatu subhi zuhri asri maarib isha nga naan nañ yóbbu kàppot ajjuma ji nga xam ne guddi ajjuma alxames ci guddi malaaka yëpp di taxaw di wër kaaba gee boo fa demee nit ñi ni muy xàlloo boo rombee gis malaaka sentir parfum yu neex balaa nga egg ci kaaba gi ku gëmul yàlla daal nga dem ne te nga bàyyi nit ñi gëm yàlla bañ koo tëqal loolu moom duma ko d'accord te may wax président Macky Sall ngir yàlla président gëlale jóg ci éducation bi ñi yore micro ñu leen di jox ndax Sidi bañ may wax ne télé dañ maa bannir man de bokk naa ci ñaan Sidi bari man Selbé te yàlla barkeel na sama ñaan ba Sidi tubaarikàlla fees nañ dell kon maanaam ñuy wax nañu seet li ñuy wax ku ci wax loo xam ne waroo ko wax rek bu dee man sax man nañ ma njëkk a yóbbu ca kaso ba jeex na waaw man loolu laa wax lii ànd naa ci ba dee macha allah maam Ali xam naa nañ ko corriger ndax wa annal masajida lillahi yàlla wax na ko fala tad'u ma allahi ahadan bul woote leneen di ko booleek yàlla te kàppoot ñëpp xam nañu kàppoot mooy la moom na jël kàppootam te mu may suñu doom yi buñ leen jëlloo ay kàppoot ndax suñu doom yi dañuy dem juma sama doom si biir kër gi di amul kàppoot fii gisuma ko sama doom ñëmul jënd kàppoot sax di ko dugal dama ko bañ ba teel koo takal jabar ok d'accord ma ci ak keneen kenn ku ne bëgg nga sa doom baax ok macha allah lu ne lay wax jërëjëf maam Ali xam naa ne waxtaan bu am solo la suñu maman Selbé Ndom saa su ne rek sénégalais yi dañuy xaar kàddu yu mel nii ci moom ba taxit nag tey ñu ñëw seqati ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan maman xam naa temps bi xoj nañu rek dama lay bàyyi nga joxe li nga xamante ni moo di dernière kàddu yi ñu daal di tëj. waa numéro yi maam Ali dina ko affiché. pour ku ma soxla li tax may affiché numéro yi mooy. dafa amoon ñoo xam ne dañuy di woowaa bitim réew yi. ci seeni Facebook. naa leen Selbé Ndom man may Selbé ñu lekk xaalis ba ñu yóbbu ma ci police. yóbbu ma ci brigade de recherche moo tax damay bëgg ñuy dugal samay numéro. te ginnaaw yéen samay doom ngeen maam Ali moom loolu du problème. 77 744 39 18. yéen saa ay nit dañ may woo ne ma damaa dégg nga wax ko. 77 737 67 46. tey ñaan suba maanaam naa dañu def leen comme raisin rek. Baadu. ngeen sàqam yaa ngi ko. jërëjëf maam Ali di kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo ak moom fii ci Sénégal Buzz 221 nii rek lañ koy defee ak yéen mbokk yi di kontaan bu baax di leen jox di daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf.